أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mu ngi leen di nuyu di leen ziar leen barkat ajuma ji ñaan yàlla borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfeex defal leen ko mu fër ñu mu leen ñooy waxtaane tey ñu ne aw yiw de bépp yiw bu ab jullit war a ane da ngeen ci ragal yàlla ak muñ ak nangul yàlla dogal nga xam ne dara du am lu dul la mu rëdd ne mooy am waaye itam la mu rëdd ne mooy am it dara bu nu ko dee am kon suñu nekkee ci jamono yi nan leen dañoo ne ci aw tiis feebar yi bari mbas yi bari dee yi bari kon jamono yi ak nattu la ñu nekk su boobaa nag liy dimbalee ab jullit ca loola mooy mu téye ngëmam te la ko dimbale ca loola mooy ragal yàlla ak muñ toog nañ ci jamono joo xam ne kat yu bari tiitle na lool ñu jàpp ne am na leneen luy doxal wala luy def lu bokk ak la yàlla def doon ak la mu dogaloon déedéet yàlla waxoon nañu ne la yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun moom daal dara luy nar a dal doomu aadama lu dul lu yàlla bindoon ci ak jiitoom nee na loolu amul kon nag li muy sos ci ab jullit di xam loola mooy wakkiilu ci yàlla falyatawakkalil mu'minun wakkiilu kooku li ko jëm li may mu taxawal yàlla ne innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin yàlla nga ko wax ci sóoratu Yuusuf alayhi salaam ku ko xam-xam natto yi nga xamee ne jànkonte naa ak moom waaye mu muñ ko def la ko yàlla digal ba natt boobu yàlla teggi ko sa njàqare su amee rek su ñu demee ba jàpp ne yëf yi sooxe na rek wala jàpp nga ne dem na ba solution amatul yàlla daal di def ay solution te mën naa yéex nag waaye nag saa su ñëwee rek baax parce que tam jógee moo tax su ñëwee rek coono mu su fekkoon daf ko daal di dindi waaye yëpp salaatu la mi ñuy wax ne damaa dama kat bu nekkee ci àdduna di sonn nekk ab jullit coono bu ne dal ko ci àdduna mu di ko muñ ci ak ngëm ak ragal yàlla yamal xëyaam su ko yàlla dugalee aljanna ba mu teg tànkam ci aljanna bu jiitu tànk ndajaru tànk càmmoñ fekk si ko soo waa mu ko laajee ne ko ndax mos ngaa jànkonteeg benn coono mu ne leen mukk mosuma jànkonteeg coono ndax lan ndax maanaam fàtte gam koy gaaw a fàtte waaye itam ki nga xamee ne moo nekk ci li ko neexee ci àdduna ci loo xam ne si lu neexul yàlla la mu nekk ca ba ci la ko neex ba faatu fekk koy def soo liggéey itam bu ko yàlla dugalee ca safaan ba ba mu teg tànkam ku ko laaj ne ko ndax mos ngaa jot benn bànneex ci àdduna benn bànneex na mos nga am benn la mukk man mosuma am benn bànneex ay def kon loolu di dëggal li yéen di salaat naa waxoon ne ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir àdduna daal ab kaso la boo xam ne si jàpp nga ne xéewal boo ko am ci àdduna itam di ko fi xéewaloo waaye itam bis boo duggee aljanna yàlla tàppal da nga xamee ne fi nga nekkoon ab kaso la bëggu fi gëmoon gaa bëgg a jógee waaye nag boo demee fa ngay jëm rek xam ne temps bi nga def fii lépp pertement la
kon buñ tollee ci jamono yi yoo xam ne si am natt day am nañ xam ne rek li yàlla dogal la te ñu moytu te xam ne li ci jiitu rek mooy sunu ngëm ñu saxal ko ci ne liy am bu amee itam li yàlla na mu ci ñoom rek day am te itam buñ ci sukkandikoo itam muñ ko aw yiw rek la ñuy jural ëllëg moo tax su loolu di am nañuy mooy di sunu ngëm te di ko dëgërloo te bañ a fàtte borom bi subhanahu wa taala ndax solution bu ne tam nañ ko ci jamono yi nga xam ne mbas mi am waaye dafa mel ne delloo nit ñi ci seen borom mu wane leen ne am mbas su amee te matale daanaka mooy li ko fépp kenn mu ci jël boobaa bu nit ñi delloo ci seen borom tuub yàlla mën na koo yëkkate mbaa mu waaye fal ko ndax it jaamu yàlla dong la da ko kilifa gi waxee woon jaamu yàlla la kon ko jaamu yàlla la lu ko yàlla digal lay def kon jaamu yàlla yi ñu delloo ci seen borom mën na koo digal mu dellu fu mu jóge woon toog fa te dootu ko jóg te yàlla def loola bi nga xamee ne ñi nit ñu baax ñëpp jaar nañ ci ay coono waaw biñ ci cité tey muy yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam coono yi mu nekkoon diggante nag ñu mbokkam ak baayam ba ñu teg ko ko waaye ba mu yàgg bu ko yàlla yëkkatee ñi nga xamee ne ñoo ko ñaane woon soxare ko ngir lan rek ne bàyyam da koo gën a bëgg ci ñoom ci liñ jot ñoom loolu ñooñu mujj na yoon yàlla def ko buur ñu nekk ay dagam ñu topp ci gannaaw te mënuñ ci dara kon loolu dafay wane ne léeg-léeg nit ki li nga xam ne doomu aadama daf koy bëgg ci nit ki daal léeg-léeg du doon dara waaye li yàlla namm ci doomu aadama rek day am wax nit ñi moom lu ne mën nañ koo bëgg ci yow waaye nag li yàlla namm ci yow moom mooy am su fekkee ne bii sunu yàqare dafa dañ koo ànd ci sunu wàllu adduna wala sunu wàllu diine dañu dellu ci yàlla rek dañuy tuub rawatina al istigfaar lu mënti ni amul yàlla mooy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaat wa yaj'al lakum anhaaran saa soo xamee ci nekk nañ ci ay njàqare ci ay tolof ci ay coono nañ di taxaw di tuub dellu suñu borom subhaanahu wa taala di wax astaghfirullah loolu kat dana tax bu doon ay bàkkaar la yàlla jéggal na ko bu doon ay njàqare la yàlla ràppal na ko bu doon ay sax xéewal la yu ñuy wut yàlla xëccal ñu ko ca lool ci baat yooyu rek yu gàtt yooyu nga xam ne yàlla moo ñu digal ñu di ko def nit ki mën naa dem ba sonn lool waaye nag bu mu naan laa day asoon ma rahmatullah innahu laa yaghfiru ma rahmatullah illa al qawmul kaafiruun lu mu demee naagu moom bul déglu bu dem ba naagu mooy jàpp ne lii du lay ci yow jàpp ne lii nii daal nii lay wéyee nii lay continuer dara du changé déedéet mbir yaa ngi ci loxo yàlla moo koy changé mbir mi ni mu koy changé moom kun fayakun la koy doxale innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun su fekkee mbir yi kun fayakun ci lay doxe nag loo xam ne si yàlla daf koy daal di namm te lu amal mën a xew rek nit ki ne am yaakaar bu mu tas yaakaaram di dëgër yaakaar yu dëgër nag weesuul nga dem ba li la situation bi la war yëpp da ngay jàpp ne moom dara moom possible pour solution am dara possible pour solution am ba pare nga yaakaar ne solution mën naa am te mën naa am ni ñu ko misaale ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam bi nga xamee ne jóge na ci dëkk ba Firawna di ko daax ay soldaaram mu dem ba
mu dem ba agsi ci géej gi soldaar saa ngi si gannaawam ñëw bi ba ci géej gi kuy daw xam nga ne ba agsi ci géej moom xam nga ne teeral agsi ba ne dagaj yem ci ndox mi xamuñu ni ñuy def ki leen di dàq soldaar si itam ñi ngi seen gannaaw kon mënuñoo def kon mënuñoo xuus ndox mi waaye tamit ci fond boobu yi nga xam ne noonu la demee itam c'est la solution am ñu yàlla Musaa yonent yàlla Musaa leen kallaa inna ma'i rabbi sayahdin maa ngi sama borom yàlla te yàlla dana ma teg ci yoon ñu ngi ci ndox mi waaye ñu ne ko yàlla ndox mi la ci la ko yàlla digal mu dugal mu jël yatamam mu dóor ko ci ndox mi géej gi xaar def ñaari xaaj def aw yoon mu jaar te mook ay gaay mu génn dem ba Firawna ñëwee moom it ngir géej gi def aw yoon mu bëgg caa jaar mu jaarte ba ci biir ndox mi kepp ko yàlla tëj ko foofa toroxale ko foofa kon fi nga xam ne fi la yaakaar fi ñu jàpp ne yaakaar amut jeex na fi tàkk foofu la solution dikkee ci la yonent yàlla Musaa am solution ci la itam noonu ba nga xamee ne moo ko doon dàq nekk te yëpp foofa la yem te ñoom ñaar bu kenn ci ñoom ñaar ko programme woon ne yëf mi nii rek nag scénario yi kenn bind kon mbirum borom bi la subhanahu wa taala te noonu la ko yàlla def na ko doon leen solution yëpp yàlla na ko yàlla saafara di ñu yàqare yeeg gitaane yeeg faj aajo yi yàlla defal xeewal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu